xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD ki di Doudou Coulibaly di ak journaliste chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal tey daal dinañ koy convoqué ci biir cybercriminalité à partir de 9h ngir mu daal di ñëw daal di layoo jëmale ko ci ay kàddu yu mu yëkkati daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko. si li ni mel kii di Doudou Coulibaly mbir yu sabab réellement ñu daal di koy convoqué ci biir cybercriminalité kenn mënu la koo daal di wax waaye lu leer ba am moom mooy que ne journaliste boobee ci sorteem yu mujj da doon yëkkati ay kàddu yu ñaaw a ñaaw yu déplacé di ko doon jëmale ci jëmm premier ministre bii di Ousmane Sonko waaye tamit di ko daan jëmale ci jëmm kii di président Erdogan. kàddoom yooyu mu doon yëkkati nag ñu bëri njort nañ ko ne moom moo sabab tey ñu daal di koy convoqué ci biir cybercriminalité waaye nag ba tey kenn amul ci certitude. waaye tamit kookee di Doudou Coulibaly ginnaaw buñ ko jébbalee convocation boobee daal dinay xamal sénégalais yi que ne loolee demande nationale la woon pour waa parti bii di Pastef ne ñooñee la justice su réewu Sénégal bëgg a daal di neexal te ne li ni mel rek moom moo sabab ñu daal di koy oolu tey ci biir cybercriminalité. waaye tamit kii di Madiambal Diagne moom itamit daal dinay yëkkati ay kàddu daal di encouragé daal di jàppal tànk kookee di Doudou Coulibaly daal di koy xamal que ne actuellement nekkul ci réewu Sénégal waaye bu nekkoon réewu Sénégal dina ñëw daal di koy gunge ba noppi daal di sàkku ci moom mu dëgër jëmale ko ci épreuve bi nga xam ne moom la na ma daal di affronter tey te moom mooy lu ko waa cybercriminalité daal di convoqué jëmale ko ci kàddu yu mu yëkkati daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko ak président Turquie bii di Erdogan. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.